الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهذا لي noo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñ boroom mi nga xamee ne moo wax ci téeram bu tedd bi ne ñi nga xam ne wax nañ ne yàlla mooy seen boroom waaye yemuñu ca danoo sax ci ak njub ak li leen yàlla digal nee na ñooñu day na seen xel dal xam ne lépp loo xamee ne lu ñuy ragal la suñ boroom dana leen ci musal waaye lépp lu ñuy yóotu itam suñ boroom dana leen ci jotale kon yàlla moom la ñuy sant di sàkk ci moom dimbal di seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jariñ ñàkk koo jaamu di lor ku dul moom di seede ne képp kum gindi dara mënu laa réeral waaye képp kum réeral itam dara mënu laa gindi tey seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la yàlla na yàlla yokk ci moom xéewal ak mucc ak képp koo xamee ne yaa ngi jaar ci yoon wi nga xamee ne moom la xàll dañuy njëkk a ndokkeel jullit ñëpp ci weer wu tedd wi nga xamee ne tàbbi nañ ci di weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan bis ba nga xamee ne moom lañ ciy séentu te mooy bis bu mu ganee àdduna wala guddi gi mu ganee àdduna yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te ñi làq ci ngërëmul suñu boroom waa tey nag danoo jóge ci weeru màgg itam tàbb ci weeru màgg Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu mën na wax ne ñaari weer la amoon ñaari weer la gënoon a fonk benn weer wi suñ boroom la ko jagleeloon da ko jagleeloon sant yàlla te muy weer wi ñu génn di weeru màggal nga xam ne daf ci woote ñi santale ko ci suñ boroom ak weer wi ñu tàbbi nga xamee ne weeru yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ci la gane àdduna nga xamee ne Cheikhul Xadim itam daf ci daan bëgg bu ñëwee ba lépp lu mu daan def ci lu baax daf ko daan yokk sunu waxtaan rek dañ ko bëgg a jëmale ci bind yi nga xamee ne mën nañ koo jële ci tukki bi nga xamee ne Cheikhul Xadim tukki woon na ko ba tax mu sant ñu ko ci santale yàlla ndax xéewal yi ko suñ boroom jox ci tukki bi lott na ci moom di ko sant waaye bokk na ci liñ bind yi ci mën a jànge rek mooy dëgg ak caaxaan duñ dañ di xëccoo te loolu lu yàgg la waaye lu woy la saa su nekk dëgg ak caaxaan dañuy nekk di xëccoo moo tax suñ boroom di wax ci alquran ne alladina amanu yuqaatiluuna fi sabilillah walladina kafaru yuqaatiluuna fi sabili taaxut fa qaatilu awliyaa ash-shaytaan inna kayda ash-shaytaani kaana daifan nee na ñi nga xamee ne ñoo gëm yàlla nee na ñooñu de ñooy ànd ñooy far di xeex ci yoonu suñ boroom waaye ñi nga xamee ne ñoo weddi suñ boroom ñoom it ñoo nekk ay alliés ànd di xeex ci ay caaxaan ak ci ak réer ak ci ak mbewte Sëriñ Tuubaa li doxoon digganteem ak tubaab yi weesuutoon ne dafa nekkoon ci dëgg mook ñi mu àndal nekkoon ana lan mooy dëgg mooy wéetal yàlla
ci jaamu ko ak ci sàkk ci moom dimbal te loolu mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mooy yow dong yow yàlla yow la ni jaamu waaye ndimbal itam yow dong ci yow lañ koy sàkk boroom xam-xam yi nee nañ alquran li muy màgg sirrub alquran ak mbóotum alquran mi ngi ci suratul fatiha maanaam alquran li muy bari suratul fatiha lay leeral waaye suratul fatiha itam mbóotam mooy ñu nekk ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in maanaam mbóotum suratul fatiha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kon loolu day wane ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in alquran li muy bari daf koy leeral day leeral loolu Sëriñ Tuubaa nag ci loolu la nekkoon mook ñi nga xamee ne ñi ngi nekkoon ci ginnaawam dane woon yàlla rek laay jaamu waaye yàlla rek laay sàkku ndimbal noonu yi ne ko loolu du fi amee loolu moo tax mu wax ne yaa jumlatan qad xallasu bi dalalihim man lam yakun waladu lahu aw walidu axrajtumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu nee na yéen ñi nga xamee ne yéene bokkaale yàlla di wax ne yàlla ñett la te ci agré rek ngeen ko teg ndax yàlla day amut doom te amut waajur yàlla tàmbale wut fenn te yemut fenn nee na da ngeen maa génne ana lu tax dama wax ne jaamub yàlla laa te da ngeen ne maa tuumal ne damay jihaar nee na loolu day dëgg la man jaamub yàlla laa te damay jihaar waaye la may jihaate mooy xam-xam ak ragal yàlla kon la doxoon digganteem ak tubaab yi mooy waxoon ne yàlla rek lay jaamu waaye yàlla rek lay sàkku ndimbal te ñi toog ci moom mu leen ci daan yar waaye bokk na ci bind yi mën a jàng ci tukkib géej gi mooy Sëriñ Tuubaa ku kawe woon yitte la yitteem dafa kawe woon lool te nag yitte ci la ñuy rawante ku la gën a kawe yitte rek moo la gën ndax moom ku ne xam na ne laata muy dem ci géej gi romboon na sëriñ si fépp foo xamee ne sëriñ daan na fa àgg rek romboon na ko ci gëm yàlla ci lislaam ci ihsaan waaye doy loowu toon loolu doy loowu ko woon ndax nee na dafa amoon yitte joo xamee ne moo ko teewoon a nelaw te nee na ñi doon daggate yaramam di ko ciseau mu ne moo ko gënaloon mu ñàkk a jot ci yitte jooju mooy lan mu ne mooy mu àgg ci kamaalul imaan maanaam àgg ci matu gëm yàlla te loolu mooy maarifatu billah mooy xam yàlla waaye àgg ci kamaalul islaam te loolu mooy alyaqin maanaam mooy wóolu suñu borom waaye àgg ci kamaalul ihsaan te loolu mooy àgg ci suñu borom loolu moo tax mu wax ne sababu gaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shaafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi nee na li waral sama tukki ci géej gi ne suñ borom daf ma bëggal daraja ju kawe waaye itam dafa bëgg ma nekk ku xettali ay gaayam di leen rammu waaye dafa bëgg ma nekk jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca fa ma nekkoon di ko liggéeyal te mooy dawme kon loolu dañ ci déggee ne ab murit dafa war a kawe yitte maanaam lépp loo xamee ne jéggiwut àdduna jàll alaaxira am murit war koo yittewoo lépp loo xamee ne amul njariñ ci àdduna
am dajalewut njariñul àdduna ak njariñul alaaxira am murit waru ko yittewoo. moo tax Cheikhul Xadim nee na idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu qasada. nee na li war a tax li war a nekk jubluwaayu ab taalibe mooy ngërëmul yàlla. lépp lu muy def wala mu koy bàyyi ngërëmul yàlla la ci war a sàkk. waaye bokk na ci bind yi mën a jële ci màggal gi mooy natt boo gis ay xéewal moo cay topp. inna ma al usri yusra. suñ boroom nee na jafe-jafe boo gis ak yombal moo cay topp. te ku nekk suñ boroom dalay nattu kem na nga gëme yàlla. na sa gëm yàlla toll noonu la say natt di toll. moo tax Moustapha wax ne inna ashad annaasi balaan sallallahu alayhi wa sallam inna ashad annaasi balaan al anbiya fal awliya thumma al amsal fal amsal. nee na ki gën a tar ay nattu mooy yonent yi, topp ca awliya yi te mooy ñi nga xamee ne ñooy waliyu yi, waaye topp ca ñoom ci ña nuróog ñoom ak ngëm, topp ca ña ca topp. suñ boroom dellu wax ci alquran ne alif lam mim axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun wa laqad fatana alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaasibin. nee na nit ñi danoo njortu ne dañ leen di bàyyi rek ñiy wax ne gëm nañ yàlla te kenn du leen fitnaal kenn du leen nattu. nee na ñi nga xamee ne ñoo leen jiitu woon dama leen a nattu ndax faaw man yàlla ma xam ba xam gëm gi ngeen wax dëgg la ci yéen wala déet. kon suñ boroom balaa laa xéewale balaa laa jox ay xéewal faaw li nga wax daf laa nattu ba xam ne dëgg la ci yow wala déet. loolu moo tax Cheikhul Xadim ne justu balaa al ankabut. nee na balaa bi nga xamee ne ak natt bi nga xamee ne suñ borom daf koo wax ci saaru al ankabut nee na dama koo jéggi dama caa jaar ba jàll. waaye natt boobu la muy tiis tiis Cheikhul Xadim daf caa àndoon nag gërëm yàlla ak di ko sant yàlla ca nattu ba. kon weesu woon a di muñ natt waaye daf ca daan sant yàlla. loolu moo tax Cheikh Sidi El Baba radiallahu taala anhu seede ko yarda ida jarat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha la taxjubu al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumatiha mantaha. nee na lépp loo xamee ne suñ borom daf koo dawal ci moom ci suñ Cheikhul Xadim nee na daf koy gërëm, maanaam lépp lu mu dogal ci moom rek daf koy gërëm. dafa bàyyi li ko woon boppam ak yàlla ndax xam ne lu am rek yàllaa ko dogal. nee na asbaab yi làquñu ko woon yàlla, taxutoon mu fàtte yàlla. te loolu nag lu jafe la. ñun dañuy fàtte yàlla di tuumaal kaneen wala ngir asbaab yi dañuy fàtte yàlla. Sëriñ Tuubaa nag moom natt ba la muy tiis tiis yàlla rek la ci gisoon. tubaab yi dafa jàpp ne ci ndogalul yàlla moo tax ñi génne ko. kon tubaab yi doxutoon digganteem ak suñ borom. kon ñu itam loolu itam ab bind la ci bépp taalibe dafa war a gëm dogal, gëm ne lu ñëw rek yàlla la. ndax asbaab yi ay soldaar lañ, soldaar yàlla lañ. maanaam li leen yàlla defloo rek la ñuy def. njariñ ak lor ci suñ borom rek lay jóge.
waaye bokk na ci liñ mën a jàng ci tukki bi mooy wóolu gu Cheikhul Xadim wóolu woon suñ borom ak doyloogum ko doyloo woon. dafa wóolu woon yërmaane yàlla ak sàmm gi nga xamee ne suñ borom daf koy sàmm ay gaayam ak wattu gi mu leen di wattu, ndax suñ borom dafa warlul képp koo xamee ne yaa ngi taxoo ak njub, daf laa warlul kóolute ci lépp loo xamee ne lu ñuy ragal la, waaye lépp loo xamee ne njàqare la, waaye daf laa warlul tawfeex ci lépp loo bëgg. ndax moo tax mu ne ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun lahumul bushra fi lxayaati dunia wa fi laaxira. nee na ñi nga xamee ne ñooy awliyaaw yi te ñooy xej yàlla yi, ñooñu day buñ am lu ni ragal, buñ am lu ñuy tiit. te ñooñu ñooy ñan? ñi gëm yàlla ba pare ragal ko. nee na képp koo xamee ne dangaa gëm yàlla dëgg-dëgg gëm yàlla te ragal ko, nee na bul tiit bul jàq, ndax suñ boroom moo la may ak kóolute ci lépp loo xamee ne aw tiis la wala lépp lu ni ragal la. te ñooñu ñi nga xamee ne mbégte la ñuy nekk ci mbégte la ñuy nekk ci àdduna ak ci àllaaxira. bokk na ci liy firndeelu wóolu gu Cheikhul Xadim wóolu woon yàlla ak doyloo gum ko doyloo mooy xasida gi nga xamee ne daf koo bind ajjuma ca ngoon la ko bind. mooy bi nga xamee ne doggu jot na ci ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal bu ragal, demal wuy ji tubaab yi. mi ngi ko bind ci ajjuma ci ngoon, gaawu ba mu xëy dem. xasida googu dañ ciy déggee wóolu gu Cheikhul Xadim wóolu yàlla ak doyloo gum ko doyloo ak làq gum làq ci moom. ndax xasida gi mi ngi ciy wax ne xamidtu man yaasimuni min addarar min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar subhanahu rabban xafizan axtami bi xifzihi min albala wa niqami. xasida gi mi ngi ko tëggee xasbuna allah wa ni'mal wakiil, maanaam yàlla doy na ma sëkk te mooy gën ci képp koo xamee ne yaa ngi ab sàmm nga, yàlla moo gën ci képp ku bépp sàmm, yàlla moo ci gën. xasida gi aaya boobu la ko tëggee. te ci njëlbeenul xasida gi rek dañ ci gis ne yàlla xamal ne ko ne da nga dellusiwaat ci tukki bi, da nga mucc ci pexey noon yi. ndax nam ko tàmbalee mooy maa ngi sant yàlla mi nga xamee ne moomu musal ci ay lor. yàlla mi nga xamee ne moomu musal ci ay lor, musal ma ci seytaane, musal ma ci jinne, musal ma ci nit ñi. kon loolu day wane ne xamoon na ne mucc na ci pexey noon yi. mu ne tudd naa sellu ki nga xamee ne ci moom laay làqu, ci kiiraangeem laay làqu ci bépp balaa ak bépp musiba. nee na maa ngi làqu ci suñ boroom ci samay bànneex ak ci pexe seytaane ak ci lépp loo xamee ne lor la. kon ku ci nekk ci ñun dafa war a doyloo yàlla, sukkandiku ci yàlla, làqutu ci yàlla, xam ne yàlla doy na ci képp koo xamee ne yaa ngi sukkandiku ci moom. waaye bokk na ci li mën a jàng ci bis bi mooy sant ay xéewal. lépp lu la yàlla xéewale nga sant ko ci. moo tax suñ borom di wax ci alquran ne fazkuruni azkurukum washkuru li wala takfurun. dafa lënkale tudd yàlla ak sant ko, daf koo lënkale. te ku ne xam ne tudd yàlla wàccuwaay bi mu am ci alquran. waaye ñàkk sant yàlla weddi yàlla la. wala yarda li ibaadihi al kufra wa in tashkuru yardahu lakum.
nee na bu ngeen weddee loolu day du neex yàlla, yàlla du gërëm, waaye bu ngeen santee nag nee na man yàlla ma gërëm. te sant yàlla day tënk ay xéewal, maanaam xéewal boo bañee mu dem sant ci yàlla, boo ko santee rek cant ga da koy téye, waaye cant ga itam da koy yokk. moo tax mu ne wa iz ta'azzana rabbuka la in shakartum la azidannakum. waaye sant yàlla nag niñ koy defee mooy dañ koy def ci xol lay doon nekk ak ci aw làmmiñ ak ci ay jëf, ci ay cër. moo tax Cheikhul Xadim ne shukuri bi aqlaami wa qalbi wa jussati liman kaana li bil juudi wa huwa shakuru. nee na samay sant yàlla day ci samay xalima laa koy defe, mooy sama làmmiñ, waaye sama xol laa koy defe, waaye sama jëmm laa koy defe. nu ñuy sant yàlla ci xol mooy ñi nangu ne xéewal gi suñ borom moo ñu ko, ci moom la jóge. xéewal bu nu am rek ñu yëg ci suñ xol ne ci yàlla la jóge, ndax yàlla moo ne wa maa bikum min ni'matin fa min allah. nee na lépp loo xamee ne am ngeen ko ci xéewal rek ci yàlla la jóge. kon nga yëg ci sa xol ne lépp lu ñëw ci yàlla la jóge. noo koy sant ci sa làmmiñ mooy nga tudd ko, sant yàlla, wax alhamdulillah. noo koy sant ci say cër mooy xéewal gi nga jaamu ci yàlla. bët yi la suñ boroom xéewale, bul ko ci moy, bul ci xool lu naqar yàlla. kàttan gi mu la jox bul ko ci moy, bul ci def lu naqar yàlla. tànk yi bul ci dox lu naqar yàlla, waaye alal ji yim la jox bul ci moy yàlla, bul ci bew. kon noonu la ñuy sant yàlla suñuy cër. waaye li ñuy tëjee rek ci bind yoo xamee ne mënees na koy jële ci tukki Cheikhul Xadim mooy ne ngànnaay li gën a efficace ci jàmmarloo ak noon yi mooy xam-xam ak ragal yàlla. Cheikhul Xadim nee na ñaar yooyu rek la ngànnaaya woon bi muy jàmbar ak tubaab yi, xam-xam ak ragal yàlla. kon ngànnaay yi gën ci ngànnaay yi du ay keno, du ay misil, du ay bomb, waaye mooy xam-xam ak ragal yàlla. wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. nee na li ngeen wax de dëgg la, li ngeen ma tuumaal dëgg la, nangu naa ko. man day damay jihaar ci yoonu yàlla, waaye li may jihaade day mooy xam-xam ak ragal yàlla, nekk jaamub yàlla, di nekk jëwriñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu yàlla seede na ko. kon luñ mën a farlu ci xam-xam, luñ ma gën a mën a farlu ci jaamu yàlla, dañ koo war a def. rawatina nag xale yi nga xamee ne ñoom ci jàng lañ toll. xale moom luñ ko def lu dul jàngal ko rek responsabilité am nañ ko boo xamee ne suñ borom danañu ko laaj ëllëg. xale moom dafa war a jàng, ndax ku la raw ci àdduna ci xam-xam la la rawe, waaye ku la raw ci àllaaxira ci xam-xam ak ragal yàlla la la rawe. kon bind yooyu ci gàttal moom lañ ne woon nan ko fàttaliku, ndax Cheikhul Xadim léppam ay xar baax la, waaye nag nee nañ xar baax bi gën a kawe mooy sax ci ak njub, mooy xar baax bi gën a kawe. wa axbaru bi anna al istiqaama nihayatu salaaxi wal karaama. kon yoon wu mu nekkoon war nañ ko di fàttaliku ngir man koo roy. yàlla nañ ci yàlla dimbale, yàlla nañ yàlla def dëggi jullit, waaye dëggi taalibe. alhamdulillahi alkarim silmilan ala stifadi bi furudin wa sunan
سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني